seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom Service SST Multiservice ñoo leen di may kooru Baay Seex tey mooy juróom ñeenteelu fan di aljuma jataayu démb ba waral seex dem juma tey mooy juróom ñeenteelu fan di aljuma jataayu démb ba waral seex dem juma fajar la jàng saaru kan fi daldi toog jullil na sunu yonen ba lim bu takku biig jël soccu seex parfum bu jeex mu piis beneen génnee daraam ju weex ne tey du sol leneen dog na weyam ya teg ca wat bépp kawar aljuma kon xamal ne sunna yee ca war mooy ngeen ji bis na ngeen ko fonk jox ko cër di ñaan di tuub ci bis bi tey saxoo sikar astaghfirullah alazima wa atuub ilayhi min zawahiri wa min ghuyub yàlla na buur defal nu ak mujj gu rafet te may nu wër sa jàmm yiw lafal nu cet tey sun imaam bi ngant mooy li tee mu ñëw tax fëgg nan minbar bi teg Baay Seex ci kaw wokk na dara ja toog ca sees ba wax Bilaal noddal ma ñëw wax leen xaraam ak lu xalaal yaa ayyuhan naasu na ngeen ma déglu gëm leen ki leen sàkk te leen di fuglu yaa ayyuhan naasu na ngeen ma déglu gëm leen ki leen sàkk te leen di fuglu bu ngeen ko jaamuwul ba dem ca pénc ma yéen ñépp lay lakk ca biir jahannama sax leen ci tuub baalonte ak tey sarax taalibe yii te yokk jëf yi wàññi wax yàlla nu buur sàmm bu wér te sàmm leen def nu jullit yu dëggu ay ca sàppe leen Fatiha moom la jàngu door lam yekku ni tisbaar ba tey Baay Seex a ngi di ngun nguni gàgganti nañ ko ñaari yoon mu daldi mer naan ñu ko fii ko ñepp imaam julleem du wér gàgganti nañ ko ñaari yoon mu daldi mer naan ñu ko fii ko ñepp imaam julleem du wér allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim xam-xam ak ñatti jubbam fu nekk lay dem li kooru Baay Seex la ki Baay Seex la ki Baay Seex la seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom Service SST Multiservice ñoo leen doon may kooru Baay Seex